mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax. dafa am benn taxaw seetlu bu ñu bëgg a amal ci xew-xew boo xamante ne jaar na fi ci weeru décembre bi te mel ni ñu bëree bëri bàyyiwuñu ci xel, wala bu ñu ci bàyyee xel itam fesal gi des na. Le 8 décembre bi Arabie Saoudite dafa may Sénégal luy toll ci ñaar téeméer ak fukk ak ñaar ci ay bourse d'études 212. Jëmmi jëf ji lu am solo la, ndax dina jàppale état bu Sénégal ci orientation bachelier arabophone yi nga xamante ne Sénégal ba léegi amalagu leen jàngukaay yu doy, waaye itam ci beneen côté dafay dëggal xaritoo bi nga xamante ne dox na ci diggante Sénégal ak Arabie Saoudite. waaye nag loolu du tee ñu war see mën a amal ak taxaw seetlu, ndax communiqué bi nga xamante ne moom la état bu Sénégal génnee di yëgle bourse yooyu defuñu ci yan spécialité la fa njaboot gi di war a jàngi. réew mu mel ni ki Arabie Saoudite nag su ñëwee ci réew mu mel ni ki Sénégal nar a jël suñuy doom dem ngir jàngal leen te waxuñu lan la leen di inculquer wala lan la ñuy inculquer suñuy doomi réew, war nañu see teey. li tax ñu war see teey nag mooy réew mu mel ni ki Sénégal nga xam ne réew mu ñu naw la ci àdduna ci wàllum stabilité, ñun xam nañu xel ne dafa am lu ñuy tuddee ay facteurs de cohésion ak i valeur yoo xamante ne bokk nañu ci li tax ñuy mucc ci yenn conflit yi. facteurs yooyu nag bokk na ci li ci gën a am solo mooy suñu lislaam suufi bi te mooy tarixa yi en général, alors que régime bu Arabie Saoudite bi gis-gis bi ñu adopté di ko jàngale ci seen système mooy ne suñu lislaam suufi bi bidaa la. yemuñu ci sax, mais am na ci yoo xamante ne dañuy wax ne shirk la maanaam bokkaale yàlla la. te bokkaale nag boo ko xasee ba tuumaal nit dafa am ay conséquences yu garaaw yu ci topp yoo xamante ne mën naa dem sax ba bakkenu doomu aadama xaj si. gis-gis yooyu nag dafa bokk ci liggéeyu régime bu Arabie Saoudite fexe ba tasaare ko ci àdduna. li ko waral nag dinaa ko expliquer. régime bu Arabie Saoudite dafa tegee ci ñaari kenn. benn bi mooy monarchie Al Saoud, beneen bi mooy pensée Mohammed Ben Abdou Wahab te ñenn ñi di ko tuddee wahabiya. ñoom ñaar ñi dañoo dëxalante woon ne dañuy jàppalante ba ca jamono ja ñuy sos royaume bii di Arabie Saoudite. kenn ki jëm ci wàllu nguur te mooy Al Saoud, moom moo tax ñuy tuddee dëkk bi mamlaka arabiya saoudiya Arabie Saoudite. keneen ki jëm ci wàllu maanaam pensée maanaam idéologie te mooy Mohammed Ben Abdou Wahab, ñuy tuddee pensée boobu wahabiya. te pensée Mohammed Ben Abdou Wahab boobu nag dafa gën a jëmale liggéeyam ci ñaari yëf. benn bi mooy pas-pas bu wér, beneen bi mooy diine ju wér ci ñoom ni ñu ko déggee. te ñoom nag ci seen gis-gis suñu pas-pas ñun waa Sénégal te mooy al ashariya nekkul pas-pas bu wér, maanaam bidaa la. kon jëlee ko fi def fi pas-pas bi nga xamante ne ñoom jàpp nañ ne moom moo wér dafa bokk ci seen gis-gis, dafa bokk ci seen liggéey. loolu itam moom mooy seen gis-gis ci wàllum chiiya. pensée yooyu nag fi ñuy jaar pour tasaare ko bari na, waaye bokk na ci gën a fes jëlee ay étudiants ci yeneen réew ni leen former leen ba noppi jël ci ay contingent delloo leen ci seen réew di leen fay di financer seeni projet éducatif pour ñuy tasaare pensée yooyu. ñaareel ba mooy ay téere yoo xamante ne ñoom dañ ko daan mool mu nekk ay téere yu ndaw wala yenn saa yi sax ay téere yu mag yoo xamante ne ñun ñëpp fàttaliku nañ biñ nekkee gone téere yoo xam ne dañ ko daan gis ñu ciy bind yuusa majaanan wala yu baax, maanaam dañuy tere ku ko jaay, dañ koy séddale gratuitement. su ko defee na ci ñaari anam yooyu bokk na ci yi nga xamante ne fa la ñuy jaaree pour tasaare seen gis-gis yooyu. waaye gis-gis yooyu nag gannaaw ba ñu ko sosalee ay université dans les années 60 di ko ca jàngale, di jëlee ay nit ci yeneeni réew di leen fa indi di leen jàngal xeetu gis-gis bi itam, il a fallu ñu toog 40 ans après door a gis conséquence u seeni gis-gis yooyu.
dans les années 98 Ben Laden nga xam ne moom ci boppam ab saoudien la woon bi mu wootee bu mag boobu ngir tàmbalee jihadisme ci lañu tàmbalee gis ne ndawi saoudien yi ak alali saoudien yi ñoo gënoon a dooleel woote woowu ca jamono jooju ba tax na gannaaw xew-xew yi nga xamante ne amoon na le 11 septembre ci États-Unis te mooy attaque terroriste yooyu enquête yi gannaaw enquête yu xóot 19 personnes ñoom la ñu gis ne ñoom ñoo jëf ju ñaaw jooju 19 personnes yooyu ba ñu leen xoolee 16 personnes yépp ay nationalité saoudienne la ñu yore woon maanaam ñett rek ñoo ci nekkul woon ay saoudien niki noonu itam boo xoolee prison bi nga xamante ne moom la waa États-Unis taxawaloon ngir denc fa ñi nga xamante ne dañ leen jàpp ci cadre terrorisme mi ngi ëmboon lu mat 600 personnes juróom benn téeméer 600 personnes yooyu téeméer ak yu teg yépp ay saoudien la ñu nekkoon bi xew-xew yi yépp amee nag ci la yenn état yi tàmbale di jël seeni responsabilité par rapport ak pensée yooyu nga xamante ne Arabie Saoudite doon na ko tasaare ci àdduna bokk na ci misaal yi ñu gën a jege te gën a fës mooy Mauritanie gii am na fi benn institut bu fi nekkoon boo xamante ne ñu ngi ko doon tuddee al mahadul islami as saoudi mooy institut islamique saoudien nga xamante ne branche la woon boo xam ne mi ngi toppoon benn université bu nekkoon Arabie Saoudite nga xam ne waa Arabie Saoudite ñoom ñoo ko fa desoon ngir di tasaare seen pensée yooyu bi xew-xew yi amee gouvernement bu Mauritanie ci la jël décision tëj en 2003 tëj école boobu ndax gouvernement bi dafa jàppoon ne école boobu bokkoon na ci facteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo doon tasaare extrémisme ca Mauritanie ak ci sous-région bi fan yii rek man mii am na benn mauritanien boo xamante ne ci mbiru xam-xam lay yëngatu laaj naa ko ndax loolu nga xamante ne gouvernement bi tuumaaloon na ko école boobu ndax lu am la en réalité en réalité ndax loolu lu am la mu ne ma loolu moom dëgg la ndaxte ñoom ci seen bopp am na ay jeexit yu ñu gis ci seen tissu social yoo xamante ne jàpp nañ ne pensée yooyu nga xamante ne école boobu doon na ko tasaare bokk na ci di ko waral ay ñàkk déggoo yu maanaam ay tàqalekoo yu fes yu am ci seen société léegi nag donte ne ñoom ci seen bopp dem nañu ba xalaat ne seen gis-gis yooyu dem na ba tàmbale di leen ëpp loxo ba tax ñu tàmbali di jàpp seeni borom xam-xam yu baree bari di leen tëj kaso fi mu nekk ci jamono ji seen borom xam yu bari ñu ngi kaso ak itam di tàmbalee daganal mbir yoo xamante ne ñoom ci seen bopp dañoo jàppoon ne bidaa la niki gàmmu nga xamante ne at bi weesu dañ ko màggal officiellement gannaaw mbir yi yëpp dafa am beneen orientation boo xamante ne ni moom la ñu tàmbalee jël orientation boobu bokk na ci gën a fës mooy ñaar benn bi mooy xeex les frères musulmans yi nekk Égypte beneen bi mooy maanaam xeex frères musulmans yooyu te gëmloo waa àdduna bi ne ñoom ay terroriste lañ maanaam ñoom ñooy terroriste yi wala boo xalaat yi terroriste yi di doxal ci ñoom lay bàyyeekoo beneen bu ñaareel bi nag moom mooy xeex chiite yi fépp fuñ leen mënti fekk ci àddina ñaar yi nag ñun ci suñ bopp ñun waa Sénégal amu ci benn boo xamante ne en tout cas fii ñu toll ab xeex la pour ñun wax dëgg yàlla am nañu yeneen priorité sunu énergie ndaw yi soxla nañu ko ci yeneen yu dul yooyu léegi nag réew mu mel nii yore pensée yu mel nii ndax booy jël sa njaboot di leen jox si nga mënul ñàkk ndax lu mu néew waruloo xam lan lañu leen di jàngal léegi nag lii ma fi wax lépp du ay position du ay interprétation waaye ay fait la yoo xam ni ku ko làmb daj ko ñu bari nag ci waa réew mi rawatina ci suñu waroomi xam-xam yi ñoom xam nañu mbir yi nga xamante ne moom laay waxtaane xam nañu ci sax nag yoo xamante ne moo ko gën a xóot moo ko raw waaye nag mënuñu ko wax ngir bàyyi xel dayoog Arabie Saoudite ci àddina waaye itam ngir bàyyi xel xaritoo gi nga xamante ne dox na ci ñaari dëkk yi ci wàllum diplomatie waaye nag man dama jàpp ne à un moment donné faw ñu jiital sunu souveraineté
faw ñu jiital sunu intérêt national ndax ñoom kat seen yooyu duñu ko weccee ak dara. li koy firndeel mooy kuréel bi nga xamante ne moom la ñuy tuddee G5 Sahel nga xamante ne moom moo lëkkale yenn ci réew yi nga xamante ne ñoom la terrorisme bi gën a sonal ci Afrique de l'Ouest te mooy ay Malek, Burkina Faso ak réew yu ni mel te nekk ay réew yoo xamante ne réew yu néew doole lañ. ñu defoon ab kuréel ngir di jàmmaarloo ak terrorisme te France di leen jàppale. réew yi gën a am doole ci àddina yépp dañu leen di joxe ndimbal ngir ñu mën a jàmmaarloo ak terrorisme bi. Arabie Saoudite daf leen digoon ne dana leen jox $100,000 ngir jàppale leen ko ci seen xeex terrorisme boobu. dem na sax ba génnee xaalis bi en 2018 ba mu demee ba di ko waaj a jox waa G5 am benn rapprochement bu am ci diggante France ak Iran ñi nga xamante ne ay chiite lañu te comme ni ma ko waxee woon ci ginnaaw Arabie Saoudite dañoo jàpp ne chiisme musiba la ci àddina bidaa la ca noona ca la si Arabie Saoudite daal di génnaatee ba set wicci daal di neenal ndimbal googu nga xamante ne moom la naroon jëmee ci kuréel bi ñuy tuddee G5 mu mel ni ki kon ñoom xeex seeni noon ci wàllum pas-pas moo leen gën a yitteel dimbale seen mbokku jullit yu néew doole yi nga xamante ne terrorisme bi sonal na leen lool. comme que nag nii la demee dama jàpp ne bokk na ci liggéeyal sa réew nga xool sa domaine de spécialité la nga ci mën a jagal nga jagal ko, la nga ci xamante ne gis nga ne doxin wii ñu ciy doxee baaxul ci ëllëgu réew mi nga taxaw daal di araftu. ñenn ñi nag dinañu wax ne lu tax suñu jëlee njaboot gi jox leen tubaab yi du ngeen ñaxtu te suñu leen joxe réew yu mel ni ki Arabie Saoudite ngeen di ñaxtu. foofu liñ fa bëgg a leeral mooy njàngum diine dafa am benn spécificité te mooy njàngum diine daf lay jox lu ñuy tuddee ay éléments pour jugement de valeur maanaam ndax li baax na wala baaxul, ndax lu rafet la wala lu rafetul, ndax lu ñu mën a nangu la, ndax lu acceptable la wala kenn mënu koo nangu. beneen bi itam mooy réew yooyu nga xamante ne ñoom ñooy réewu tubaab yi ñoom dañuy tàggale ci misaal lu mel ni ci France wala Arabie Saoudite wala États-Unis dañuy tàggale diggante régime bi ak njàng mu kawe mi. maanaam njàng mu kawe mi amul benn rapport ak régime bi nga xamante ne moom moo fi nekk, mënu leen dicter itam li nga xamante ne moom la ñuy jàngale ak li nga xamante ne dañu koy bàyyi. par contre réew mu mel ni ki Arabie Saoudite moom demeewul noonu, maanaam régime bi moom mooy dicter ci côté yépp, ci côté diplomatie, ci côté politique intérieure ak itam ci côté wàllum éducation yi rawatina njàng mu kawe mi. kon nag loolu dafa nekk benn différence bu mag a mag boo xamante ne da ngay xam ne faw rek Arabie Saoudite seen gis-gis boobu dina am influence ci njàng mu kawe mi. ba tax na daal li nga xamante ne daal moom la ñuy sàkku mooy sunu réew ne ñuy jéem di xam sunu njaboot gi ñuy joxe yenn réew yi pour ñu leen di jàngal lan lañu leen fay jàngal. beneen bi mooy njàngum diine mu kawe mi itam segam dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk nañu fexe téyeel ko sunu bopp ngir ñu mën a inculquer sunu njaboot gi sunuy valeur, lu mel ni ki vivre ensemble, lu mel ni ki am tolérance, lu mel ni ki itam respecter keneen ki donte le bokk leen pas-pas. ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci teewlu gi.